IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal. Hello guys, ya Khayti Moulana, Serita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne nee naa la école éducation de base baa nga kër Viviane ku bëgg a jox sa doom éducation de base demal nga fëgg Viviane rek mu daal di lay jox secret bi wax la nan ngay def pour yar sa doom ndax nee naa la xale ba doon def bag te ñu naxee ko iPhone 15 ba dañ kaa tëddee ba pare kenn joxu ko sax iPhone ba li gën a metti xale yi réglé leen iPhone du dara. Xam nga lan moo am importance ci àddina nga gëm sa bopp yow personnellement gëmal sa bopp wóolu sa bopp jàng bo am say diplôme loo bëgg a am ci àddina jombu la matérielu yàlla yi kenn moomu ko àddina yàllaa ko moom kenn moomu ko te li nekk ci àddina bi yëpp yàllaa koy joxe ku muñ am ku teey am ku ne dégg am ku am fulaak personnalité dignité am waaye nee naa la éducation de base ku ko bëgg na nga waxantu ba kër Viviane Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan moomu mu daal di lay jox éducation de base ni mu ko joxee ay doomam rek mu daal di lay wax naka la koy joxee ay doomam rek mu daal di la koy jox nee naa la xoola ay waay non damaa kontaan am mbégteeg bànneex Zeyna Ndour takk nañ ko mu doon xale bu tuuti xam nga lu ko may demul dikkul jëlul botam bii nii lu nekk mu teg ko ca xale yi léegi xam nga lu ñuy def diri valise naan Dubaï la ñu jëm jënd ji ñetti morso ñëw ubbi boutique dégg nga yéen a ngi bëgg a rey xale yi yéen borom xaalis yi wàññi leen yéen a ngi gaañ xale yi de xaalis bu ñu am xale yi lañ koy jox xale yi na ñoom duñu delloo avance ñu leen dur nukus rek ñu ne ñoom duñu delloo avance parce que lan ay xale yu wow bët lañ gis nga nag lii Zeyna Ndour am ku ko bëgg a am di nga toog sa poocu ndey réglé doon xale yem sa peggu ndey xale yi léegi dañuy pikiiru am ween pikiiru xees pikiiru màgg xale yaa ngi gaaw a màgg goo xamante ne koo ci gis ay weenam a nga taxaw mu njool ci kaw pour moom magum jëmm la lu nekk war na kaa mën a def réglé leen seen bopp gis nga góor amul dara lu muy perte ci àddina yow mi jigéen yaay am personnalité dignité xam sa bopp léegi nag xam nga lu ma bëgg école Viviane bi dama bëgg man maa ubbi école bi man maa ne Viviane ubbil école bi Viviane ubbi na école boo xam ne éducation de base lay jàngale gis nga éducation de base bi doomam yi am xam nga xale yi ba jàng jotee dañoo jàng ba tarbi yu jotee ñu tarbi yu jëli diplôme ya indi waaye yem seen peggu ndey demuñu dikkuñu caaxaanuñu kenn naxu leen ci ay iPhone dara fukkul seen bët diriwuñu valise rek naan Dubaï la ñu jëm ñu di leen nukus bañ ne suuy te gis nga man xale yi xam nga lu ma gën a metti ci ñoom duñu génn ak seen morom paa yi la ñuy génnal demi paa yi grand yi génnuñu ak seen morom de seen morom yi dañoo yor seen morom yi yoruñu di yut muy të ñu yootuy gamb léegi ñoom ñu ne amuñu patience ñoom xale yi ne ñoom amuñu patience dañoo bëgg a dawal ci oto yi bëgg a téye ci téléphone yi di sinap bëgg a diri valise dem Dubaï léegi xale boobu noonu daa mën a xaar pour salaire bi may ko loolu munta xaar salaire am may ko loolu munta xaar jàng am ay diplôme may ko loolu parce que yow mi yaayam doo waxtaan ak moom yow mi yaayam keroog ba nga ko juree mu am ay 18 ans ay weenam génn mu njool ci kaw taxaw ca nga pare ci moom
joxatoo ko éducation de base waxtaana toog moom xoolatoo fi muy dugg ak fu muy génn yow sa yoon nekku ci nga naan waaw sama doom ji kay sigil na ma bu ñëwee jox la nga koy tagg waaw sama doom ji kay yàqoo sa liggéeyu yaay sa kër baay di ko tagg yow xale bu amul salaire liggéeyul gorul yëtul xale bi day jàng yow bu yoree yenn téléphone yi sax doo ko laaj fu mu ko jële waaye du ngeen ko laaj fu mu ko jële lijjantiwu leen sax fu xale bi jëlee téléphone yéen daal nay indi rek noppal leen bu mu leen laaj dara nag lépp na koy defal boppam ngeen ne gongo waaye bu subaa ngeen di jooy deret ja di car-cari seeni loxo te du ngeen ci mën dara Massa Issa Dieye nag foofu la te xoola xew Viviane baa ngi am personnalité dignité am classe gisuma benn géwél di fa lambar-lambari naan may ma paas lekkuma waa Massa Issa Dieye paas laa bëggoon de man de lekkuma ba suur naanuma amu fa xew bu mel nii musta am ci Sénégal xew bi ràññee nañ fa classe personnalité dignité fullaak fayda éducation de base ba pare personnalité xew bee am classe amul cambal-cambal amul dara amul cambal-cambal amul dara xew bi képp ku fa ñëw dangaa toog sa place bàyyi kii def li muy def bu paree kee def li muy def kee pare def li muy amul xëccoo amul xuloo amul xiiroo amul ŋaayoo xam nga xew da daan xew bee am classe amul cambal-cambal amul dara amul cambal-cambal amul dara xew bi képp ku fa ñëw dangaa toog sa place bàyyi kii def li muy def bu paree kee def li muy def kee pare def li muy amul xëccoo amul xuloo amul xiiroo amul ŋaayoo xam nga xew da daan am sax ñuy xëccoo micro ya kii naan maa war a woy kee jël micro ba di gaaruwaale mais loolu yëpp amu fa xam nga lan moo tax parce que Viviane moo organisé boppam xewam non xew bu mel ni mësta am Sénégal lii mooy mariage de l'année ba pare Zeyna Ndour xale bi dafa bëgg yaayam bu ne jàkk yaay ji ndeysaan yaay ji yaram bi daw mu daal di jooy xam na dangay yar sa doom ba mu màgg rek geneen góor ñëw ne ko coppet daal di koy yóbbu loo ci mën dafa war a sëy am njaboot mu doo ci dara Massa Issa Dieye xale bi day sëy de te dafay sëy waaw waaye en tout cas daal mention spéciale à Viviane Massa Issa Dieye Fatim Pendak maa ñaan gàcce ngàllaama yow réew mi defoo fi deli waxoo fi deli defoo fi lu ñaaw luñ lay xeebe waxoo fi lu ñaaw luñ lay xeebe wax dëgg fa yàlla sa xew bi moom mention spéciale jaar na yoon gongo ala kama sala naxira atoy sa sabali bref yow Awa Ama yaa génnati noonu dugg ci live di wax yow Awa buñ nee la waxal looy wax man lu tax xale yi léegi amatuñu personnalité dignité yéen di ngeen yéex a am li Viviane am kenn du ko am di ngeen ko yéex a am parce que xam nga lu tax da ngeen di wuñi sutura jàmbur mënatu leen a muñalante ku ci nekk loo xamal sa nawle danga koy wax yow yaa xayti mu naanaa looy wax bàyyil xale bi nag mu dund dundam nga dund sa dund nga dugg ca live ba naan sàccoon na téléphone ak moo duggoon fii moo génn fii moo defoon lii moo def lii yow yaa xayti mu laanaa comme nu mu tuddati Matar Diop dimbali na la ba yóbbu la Europe sagal la yóbbu la France waa ngir yàlla li laay war a sol tar naanukaayu fonde gi yow nga ne doo ko téye daal yow daal da ngay dem gratuitement merci yow am na live yoo xam ne sax waroo ci dugg parce que yow ki la encadré ki la entouré xamul wax muy Matar Diop Subatel xamul wax xamul coow batak organisé di liggéey la xam waaye yow kon yow loolu looy wax lan ngay wax naan sàcc na fi téléphone ak moo dugg fii moo génn fii wax moo def lii moo def laa gis nga li Viviane am ku ko bëgg a am sa naanu kaayu fonde gii dinga ko téye xoola gumbo tëx lu doo dégg doo gis doo def dara liggéey rek tarabaxaa walking walk time is morning boole patak organisé waaye yow loo xamal nit génnee ko audio wu jàmbur nga fuite yow boo duggee ci live yaa ngay yàq sa morom yàqi Baba Diagne sa morom waa Sénégal tam ni ñuy dundee tam metti na de respecté nous bu ngeen respecté wul seen bopp
respecté leen nit ñi tamit doomu aadama yi. nee naa la bu ma jugee foofu ci kan laay ñëw doomu Daba Jaxate ji Pape Cheikh Diallo xam nga dañ ko bindal rip naan Pape Cheikh Diallo dafa dee. gis nga Pape Cheikh Diallo ci réew mi lay toog demagul deewagul. yéen a soxor iñañati nag waa góoru ma say sa jëy Fatim Pendak maa ñaan bi lu ngeen bëggee mu dee nag et Pape Cheikh Diallo deewagul de. Pape Cheikh Diallo ci réew mi lay nekk ndax xëñ na fi. bàyyi leen doomu jàmbur ci ngeen di rëy te deewul. ay waay Sénégal sonal ngeen nit ñi. waaye gis nga Pape nag li ma neex ci moom dafa am personnalité ak dignité. Viviane ko pikiir fu la jeeg fayda ji ci Viviane la ko jëlee. moom day boole patak organisé di liggéey. xam nga ñi naan dafa dee mënoon na dem plainte leen waaye amul jot boobu. moom xam nga lu mu xam. challenge happy bége def ay midi plisam ay émission am tey nag fi mu nekk nii bu ngeen sañoon ñu naan innaari laay wa innaa xiraaji xoona ci Pape Cheikh Diallo waaye day dund 100 wi 100 mënu leen ci dara. waaye du ngeen bàyyi xale bi nag mu dundam. waa Sénégal nag soxor ngeen iñañati de. naaru Daba Jaxate bii day dund ndax dafa xëj ci réew mi ba pare am fi njëriñ. koo xam ne da ngay liggéey jote woo kenn débordé woo car macha allah li ngay def mën nga ko. waa xale bi nag da ngeen koy bàyyi mu dund nag day dund de. day dund at yu bëree bëri te yow moomu di ko tagge yow inaari laay wa inaa xiraaju xoon yow dangaa dee ba pare. yow moomu di tàgge Pape Cheikh Diallo yow moom dee nga ba pare te yaa koy jëkka dee li sam ay émission am tey nag fi mu nekk nii bu ngeen sañoon ñu naan innaari laay wa innaa xiraaji xoona ci Pape Cheikh Diallo waaye day dund 100 wi 100 mënu leen ci dara. waaye du ngeen bàyyi xale bi nag mu dundam. waa Sénégal nag soxor ngeen iñañati de. naaru Daba Jaxate bii day dund ndax dafa xëj ci réew mi ba pare am fi njëriñ. koo xam ne da ngay liggéey jote woo kenn débordé woo car macha allah li ngay def mën nga ko. waa xale bi nag da ngeen koy bàyyi mu dund nag day dund de. day dund at yu bëree bëri te yow moomu di ko tagge yow inaari laay wa innaa xiraaju xoon yow dangaa dee ba pare. yow moomu di tàgge Pape Cheikh Diallo yow moom dee nga ba pare te yaa koy jëkka dee sa nàkku dëj dina ca lekk sa ceebu dëj mu lekk ca. waaye yaa soxor iñañati bàyyi leen bon ak soxor ak iñaan ak iñañati. nee naa la bu ma jugee foofu ci kan laay ñëw Mariasine may sa bige Mariasine maar aka mën a sañse aka jantale aka njool am feeling ba pare xoola taay ay débardeur yu garaaw la jël. gisuleen ma fi ma génn ci débardeur nii def samay xeetu lunette nee naa leen été bi ay lunette rek ngeen may gis rek may defee sama ay vidéo waaye Mariasine may sa bige Mariasine maar def na ay tournéem yu xeere léegi nag dafa war a ñibbisi ci Sénégal ndax wax dëgg fa yàlla waa Sénégal namm nañ ko. nee naa la Mariasine namm nañ la gaawal rek nga daal di ñibbisi chéri soxna Aïdara Karara si Kings of gaynde gi xeer bu mag a koy toj. nee naa la xoola konkorong kong xeer bu mag a koy toj moom nag xeer bu mag a koy toj style ba mu génnee boo gàttee di duuguñuy daagañi wala sa biir rëy du la jàpp foog nga def sport sa biir wàcc boo ko selee mu jàpp la parce que lan la débardeur takk chaîne or ya def benn écharpe sol pantalon bi tërënik ya. Mariasine may sa biige foo ne yaa ngi dëbb réew mi ba mokk foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la. bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex ngeen fàttee ñëw añ si seeni crevette calamar gambas coof dorade brochette de lot poulet frite poulet yaasa langous Cameroun cigale. nee naa la Massa Issa Dieye jëndoon na lépp ci xew bi waaye fi mu nekk pêcheurs yi dem nañu pêche ji indiwaat affaire yi. en tout cas daal bu leen fàttee ñëw le soleil c'est Adam jàkkaarloog dexu maam sang ñu leen koy servi ngeen di lekk brise ba di leen di dugg. nee naa la xoola sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laana mariage Seyna bi nag xoola li ma si gën a neex saa yu ñu yeewoo di gis ay surprise yu doy waar yu kéemtaane. Ndeye Gueye fecc na fa fecc yu neex. en tout cas mention spéciale à Viviane doy na waar.